bismillahi rahmaani rahim. dellusiwaat nañ ci jataay bi ngir jéem a laabirente ak mbokki jullit yi ci niñ koy waxee ci njëlbeenu tafsir ci waxtu wu ne ñuy wax ne dañoo ñëw rek di nettali loo xam ne boroom xam-xam yi tafsir yi waxoon nañ ko, waaye nekkuñu ne sax dañuy jéem a sukkandiku ci sunu xam-xamu bopp ngir leeral lépp luñ fi leeral rek insha allahu taala ku ci dellu ci tafsir yi danga ko ci fekk insha allah. tey ñi ngi war a tàmbalee ci aaya boo xam ne moo gën a gudd ci alquran, waaye kenn moo gën a ëpp solo ndax loolu kenn sañu ko, waaye lu am solo la rawatina nag ñi nga xam ne ñooy jaay ak a jënd. loolu moom yàlloon na ci ñoom saa buñ dee leeral ak fuñ ko mën a leerale moom aaya bi ñoom ñu teewee ko, ndax dafa am ay mbir yoo xam ne ña ca yëngatu la gën a concerné, ñoo ko gën a ittewoo. lu mel ne góor guy jàngal aw góor buntub alxaydu wala buntub nifaas, xam nga ne daanaka feeg nekkul koo xam ne boroom soxna la xëy na di ko leeral lan mooy xaydu wala nifaas du ko amal njëriñ, xanaa xam atte yi rek. kadalika itam su fekkee ne nit nekkul ab commerçant di jaay wala muy jënd, néewaana lii ñuy waaj jàngale xëy na dana ko gaar moom si jëm boppam, waaye bariwut lool. waaye ñooñu daal ñu nekk ca marché bi daal xam naa ne ñoom la suñ boroom ittewoo seeni mbir ngir bëgg lépp tegu ci aw yoon, ba tax mu jàngal leen buñ bëggee jaay wala ñu bëgg a leblante seen biir ànd nuñ koy defee. ndax àddina xam ngeen ne ay tool la ñeel àllaaxira, jëflante yi te mënta ñàkk ci diggante nit ñi. bu ko defee ndegam mënta ñàkk nag kon faaw yàlla leeral nan la ñuy jëflante. kon aaya bi mi ngi tàmbalee ci yaa ayyuha alladina amanu waxtu moo xat moo tax duñ ci jaar. borom bi subhanahu wa taala ne yéen ñi nga xam ne melo ngëm yàlla mi ngi ci yéen, ñu koy waxee ci waxtu ne iman aw melo rek la wu nekk ci doomu aadama. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, saa bu sama borom dee wax loo xam ne lu ko ñor la tam wóor ko ne lii iman mooy tax nit mën koo jëfee, baat boobu lay indi yaa ayyuha alladina amanu lay wax. du wax ne sax yéen nit ñi, waaye yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, ndax lu mel noonu ñoom ñoo koy bàyyi xel. ida tadaayantum, soo xamee ne yéen a ngi leblante, maanaam su fekkee ne yéen a ngi jëflante. fii ba dañuy firee ida tadaayantum bi maanaam ida taamaltum. al mudaayana bi maanaam al muamala bi nga xam ne mufaala la tëggoo, te mufaala ci ñi nga xam ne xam nañu tasrif xam nañ ne ci ñaari wet lay bàyyi ko. buñ ne mudaaraba mooy dóorante, buñ ne muqaatala mooy rayante, nga xam ne daal ci lu amul sikki ñaari wet ci lay bàyyi ko. maanaam bu ngeen jëflantee su ko defee moo xam yow jamono ba ñuy jëflante yow yaa jël wala dañoo jël ci yow, lu ci mën a xew ida tadaayantum su ngeen dee jëflante bi daynin ci bor. ban xikma moo tax suñu boroom wax ne ida tadaayantum ba noppi di indiwaat bi daynin, gannaaw ida tadaayantum buñ ko waxee dafa mel ni ki doyoon na. bu ngeen leblantee day mel ni baatu mu daayana dugaloon na daynu, waaye mu wëlbatiku daan ne bi daynin, mu ne bi daynin. ñu ne loolu day xikma bi mooy tadaayantum ci boppam dafa am mu daayana goo xam ne day tekk ci la ko arab al mujaazaat, mooy ak fayante. niñ naan kamaata diinu tudaanu, ni nga leblee noonu lañ lay fayee. maanaam kamaa yu dañuy wax ne kamaa yadiinul fata yu daan, maanaam kamaa yu jaazi yu jaaza. moo tax borom bi subhanahu wa taala leeral li wane ne loolu sax xam naa juum naa ci tuuti rek. faktubuhu ji laa bëggoon a leeral ci ne ida tadaayantum bi daynin faktubuhu jooju mu wax day génne kon mu daayana geneen gi firi ak mujaazaat, nga xam ne duggut foofu. kon soo xamee ne jëflante ngeen bi daynin ci bor, bu ngeen leblantee ci bor, te bor ba jëm ab gàpp boo xam ne dañ koo tudd ila ajalin musamman, bor bi jëm ci ab gàpp boo xam ne dañ koo tudd, faktubuhu na ngeen ko bind. ibnu kasir nee na hada irshadun minhu taala li ibadihi almuminin ida taamalu bi muamalatin muajjala an yaktubuha li yakuna dalika axfada li miqdaariha wa miqaatiha wa adbata lilshahidi fiha. yàlla day wan nit ñi yoon wi gën a rafet
wala day wan jaamam ñi gëm yàlla yoon wi gën a rafet suñ dee jëflante boo xam ne dañ ko wutal ab gàpp ñu bind ko ndax loolu mooy gën a tax ñu mën a xam miqdaar bi nam toll bind nañ ko miqaat ba xam nañ ko mooy waxtu wa waaye itam ki nga xam ne shahid la ki nar a seede ca lay gën a amee li ñuy wax dabtu ndaxte luñ bind day sax waaye lu ñu mokkal day dem arab day wax ne wa ma kutiba qarra wa ma xufisa farra lu ñu mokkal mu sax mu dem waaye lu ñu bind day sax ibnu abbas daana wax ne aaya bii day mi ngi wàcc ci li ñuy wax salam ñi nga xam ne jàng nañ wala xam nañ ci fiq xam na am na buñ ci tudde buntu salam buntu bi ibnu abbas aaya bi daana wax ne day wane ne daf la rafa ne ashhadu anna salafa almadmuna ila ajali musamman inna allaha wala anna allaha ahallahu giñ naa ci yàlla maa ngi seedaloo yàlla ne salaf maanaam lebal nit leble goo xam ne fi madmun la dañ koy garanti masalan yow yaay joxe rasumaal bi waaye al muslim fii duñ la ko jox léegi day jëm ab gàpp mu ajjal ibnu abbas daana wax ne maa ngi seede ci ne yàlla daganal na ko ndax moo ne ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne ibnu abbas moo ko nettali xadis bu wér la mu ne bi muy ñëw madina daana leen fekk ñuy leblante ci mbirum meññet maanaam di ko wutal ab gàpp at wala ñaari at wala ñetti at yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man aslafa fal yuslif fi kaylin maalum wa waznin maalum ila ajalin maalum kuy leble na nga lebal ka ngay lebal ci kaylu maalum maanaam la nga koy nattal na nekk lu ñu xam bu dee lu ñuy màndaxe nañ ko xam waaye gàpp yooyu itam nañ ko xam ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu jawaabu ida faktubuhu na ngeen ko bind kon borom bi digal na nit ki ak kamiy jëflanteel ci mbirum bor ñu bind ko ndax moo gën a wóor su fekkee ne da ngaa seetlu da ngay gis ne lépp loo xam ne da nga koo jëflante woon ak nit te muy lu ñu def ci kayit loola mooy gën a yomba lijjanti loo xam ne kenn defu ko woon ci aw kayit loolu man defe naa am naa ci lu ma leer am na benn bis boo xam ne nit damaa ñëw di jëflante ak moom ci fànn googu xissa la boo xam ne tax keroog la ma fàttali aaya bi dëgg-dëgg ndax daf man ma ko yoreel ba noppi moom bind ko bàyyi fa ba ma ñëwee maanaam man sama kayit man ma réeral ko ma ñëw moom kayitam ndekete bindutoon fekk dañ ko faa taxawla woon rek moom sax ni ko ne moo yilif barab bi dañ ko faa taxawla woon waaye mënta fexe ba xam man lu ma fi jëloon man ta mënumaa fexe ba xam lu ma fi jëloon nga xam ne fuñ mujj mooy dañoo mujj di taqdir di nattale daal di wax naan boo moytuwul xam naa du jéggi nanga wala nangam te lépp dara wóoru ci benn man sama àq dem wala moom àqam dem te dara wóoru ko lu dul faktubuhu jooju lañ bàyyi su fekkoon ne moom bind na ma bind wala sax moom mu bind maanaam moom ak bindam ta mu saxoon moo gën a wóor man fu ma bind ndax man damaa ñu wàcc waaye moom su fekkee ne bind na su ma ñëwee danaa mën a xam la ma jël fi moom te su boobaa loolu moo gën a wóor xam nga bu ngi fekkee ñaari nit ñoo xam ne dañuy kenn ka day fayee ko morom ji dama laa lebaloon nangam kii naa ko lebal woon nangam bu waa ji génnee kayit wa rek wane ne maanaam yow kat bis sàngam ñëw nga fi leb ma nangam maa ngi ko bindoon ci barab sàngam waa loolu day daal di dindi mu lépp loo xam ne tuuma la moo tax Suleymaan al-Murashi daan wax ni jëmm la woon ju daan ànd ak Kaabu benn bis mu wax ay asxaabam ne leen hal taalamuuna mazluman daa rabbahu falam yustajab lahu ndax xam ngeen kuñ tooñ koo xam ne daa ñaan yàlla te wuyu ko te xam nga loolu safaanoon ak liñ xam ndax dañ ne du'aa'ul mazlumi mustajab ku ñu tooñ sa ñaan dañ koy nangu mu daan faral di nattu ay nitam naan leen ndax xam ngeen ku ñu tooñ koo xam ne daa ñaan borom te wuyu ko ñu ne ko déedéet loolu nu mën a nekke mu ne rajulun baa bay'an ila ajalin falam yashhad walam yaktub falamma xalla maala jahadahu saahibuhu fa daa rabbahu falam yustajab lahu li annahu qad asa rabba mu ne xanaa waajoo xam ne dafa jaayanteeg nit mu jëmub gàpp wutut ay feede kenn bindu ko ba dig ba jotee waaja nga xam ne moo ko yoreeloon weddi ne yoreelu ma la dara mu ñaan boroomam naan ko nanga fal ci nangam ak nangam kenn du ko wuyu ndaxte moom si jëm bopp moo njëkk mooy yàlla moom ci boppam moo njëkk mooy yàlla waaye nag ndax loolu ñi ko wax mooy ñi nga xam ne ku mel ne Qataada loolu lay wax ndax moom dafa gis ne bind googu maanaa lu war la moom daa gis ne bind googu amru ijaab la xam ngeen ne al amru yufiidu
al wujub al amru yufidu al wujub illa ida sarafathu qarina loolu dañ koy jàng ci usul dañuy wax ne amru bu ñëwee ci alquran day wane ak wujub ak war wa aqimu salat day wane wujubu iqamati salat wa atu zaka yufidu wujubu iqamati wala ita zaka waaye nag su fekkee ne dafa am qarina buy wane ne maanaam nekkul waajib kon subaa itam dañuy jàpp ne maanaam nekkul waajib am na ñoo xam ne dañu jàpp ne bind googu lu mënta ñàkk la ku mel ne Qataada ci laa tuddee wax googu nga xam ne indi naa ko léegi di wax ne mazlum boo xam ne daa rabbahu falam yustajab am ñoo xam ne dañoo jàpp ne bind gi amru irshad rek la maanaam daal def gi moo gën ndax sama borom subhanahu wa taala bëgg na jullit ñi ak bennoo ci seen xol di am te ñàkk bind gi mën naa dem ba indi ay juyoo am na ñoo xam ne dañoo tafsil dañoo wax ne loolu waajib la woon amoon nay jamono boo leblanteeg nit ci wàllu bor faw waajib lay doon nga bind ko waaye loolu dañ koo nasaxu ban aaya moo ko nasaxu fa in amina baadukum baada fal yuaddi alladi tumina amanata su fekkee ne yéen ñaar ñi jëflante kenn ki wóolu na ka ca def mu bëgg koo bind mu ne ko yow jëru di bind yow wóolu naa la yow doo nangam ba ma koy bind mën ngaa def léeg-léeg mu am nga naan ko bind ko mu naan la yow xanaa kenn lay bind waaye du yow kooku fal yuaddi alladi kon waa joojee ñu ne la ñu teralale ñu teralale na la duma la bindal ndax da ngaa maanu kon suba fal yuaddi alladi utumina amanata yow moom yi nga xam ne dañ la wóolu ba kenn bindalu la sa amaana boobu na nga fexe ba nga wéyal ko maanaam nga fexe ba joxe sa amaana boobu bokk na ci liy wane ne bind gi ci boppam mën naa ñàkk loo xam ne ma nga amoon ca shar'u man qablana te muqarrar fi shar'ina ndax xam nga ulama al usul dañuy waroo ba xam shar'u man qablana hal huwa shar'un lana wala déet waaye fii moom shar'u man qablana gi ñu waaj a wax muqarrarun fi shar'ina imam ahmad dafa net li wax ne jëlee nañ ci abi hurayra xadis bu wér la waaye nag qissa ba yàggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn waay ci banu israil dafa ma fa laaj benn waay ci banu israil ne ko damaa bëgg ku ma lebal junni dinaar waaja ne ko itini bi shuhada ushhiduhum demal nga indil ma ay seede ma seede loo leen ne leen maa ngi lay lebal junni dinaar waaja ne ko kafa billahi shahidan yàlla doy na seede qaal itini bi kafilin indil ma koo xam ne kafil la ku la mën a gàdd mu ne ko wa kafa billahi kafila mu ne ko yow day wax nga dëgg daal di koy jox junni dinaar ya nga xam ne moom la ko doon ab yàlla def ba nga ko koy jox wutal na ko ab gàpp boo xam ne nee na bu jotee ci laa bëgg nga fay ma ko fa xaraja fi lbaxri fa qada xaajatahu thumma altamasa markaban yaqdimu alayhi lil ajali alladi ajjalahu fa lam yajid markaba ba dig ba jotee mu ñëw ba ci géej gi bëggoon a wut markab waruwaay boo xam dana ci mën a war ndax dig bañ ko waxoon kat jot na bi mu dikkee fekkut benn markab moom mi nga xam ne moo doon leb fa axada xashabatan fa naqaraha mu fekk fa aw dénk mu daal di bënn dénk wi jël junni dinaar yi def ko ci biir takk ko bind ci benn saxiifa muy bind ci aw kayit wax waaja ne ko yow mi ma lebaloon te waxoon ne yàlla doy na seede te waxoon ne yàlla doy na kafiil maa ngi lay xamal ne loolu sa wàll la ndax daa ñëw ci géej gi même heure bi nga xam ne ci la ko waroon a fay te amul markab bàyyi ab digam bi mu waxee loolu waaja itam ba heure ba jotee moom tam mu ñëw ci géej gi pour jéggi fa nga xam ne fa lañ ko leblewoon te ñu tase fa moom tam mu dikki amut loo xam ne fii daa agsi rek tasanteeg bi muy agsi noonu la ko riwaay bi nettalee bi muy agsi rek dafa tasanteeg maanaa dafa agsi daa di wax ne allahuma innaka qad alimta anni istaslaftu fulanan alfa dinarin fa saalani kafilan fa qultu kafa billahi kafila fa radiya bi dalik fa saalani shahidan fa qultu kafa billahi shahidan fa radiya bi dalik wa inni qad jahidtu an ajida markaban ab'athu biha ilayhi billadi a'tani falam ajid markaban wa inni istawda'tukuha farama biha fi lbahri hatta walajat fii mu ñëw daal di wax ne yow sama borom day xam nga ne amoon na bis ma leb diw sàngam junni dinaar mu laaj kafiil ma ne ko yàlla doy na kafiil mu daal di gërëm loola mu laaj ma shahid ma ne ko yàlla doy na shahid mu gërëm loola tey jii nag damaa jugoon pour wut markab boo xam ne damay mën a dem ba ca moom fay ko yàlla def gisuma ko kon maa ngi nii di jël lii di ko def ci barab bii te nag bàyyee la ko nga yóbbul ma ko yàlla dañ la koy bàyyee nga yóbbul ma ko
kon xisa bi boo seetloo ci njëlbeen gi xëy na njuumte dana ci am ci man mi wax tuuti waaye waa ji nga xam ne moom ci boppam moo lebe ba dig ba jotee moo wax loolu waa ji nga xam ne moo ko lebaloon mi ngi taxaw ci tefes gi di ko xaar nis tuuti yàlla def benn xasab wala benn dénk jekk-jekk di tëmb ci kaw bi muy tëmb ci kaw mu jël ko yóbbu ko ci këram ba mu ko yóbbu ci këram yorutoon pas-pasum ne lii maanaam daaraa ngi waaye daa yoroon pas-pasum bu demee këram buñ soxlaa matt ñu taale ko boo xam ne wér la bi nga xamee ne yàlla def na mu yóbbu ko këram ngir bëggoon koo taale falamma kasaraha wajada al maala wa sahifa bi mu tojee bant bi rek la fekk ci biir alal ji nga xam ne moom la lebele woon waaye gisaat ci beneen saxiifa boo xam ne dañ caa bind luy wane ne maanaam waa ji moom moo ko fay summa qadima arrajul alladi kaana tasallafa minhu fa ataahu bi alfi dinaarin ñu dema dem ba yàgg waaja qabl alladi ataytu fii góorgóorlu naa ngir bëgg am markab pour mën laa ñëwal waaye yàlla def ne maanaam markab boo xam ne ci laa lay dikke waa ji ne ko waaw yow mosoo maa yoon ni dara mu ne ko xanaa déggoo li ma la wax damaa amutoon markab ca jamono ba nga xam ne ca laa la waroon a fay an allah qad adda anka alladi baasta bihi fi lxashaba maa ngi lay yëgal ne la nga xam ne xashaba boobee sama borom def na ma jot ci waa ji wëlbatiku yóbbaale junni dinaar yooyu nga xam ne ko indaale woon ngir bëgg koo fay waa ji te yëg ne sama borom indi na ko loolu isnaad saxiix la Buxaari nett ne ko fi sab'ati mawaadi min turuqin saxiixa kon loolu liñ ci déggee mooy ndekete kon manis naa leblente ci lu dul maanaam kitaaba ci lu dul shahada ndegam dañoo jël qissa boobu yi nga xam ne ci shar'u man qablana la nekkoon te ñu mu nekk muqarrar fi shar'ina kon ida tadayantum bi daynin ila ajli musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adl wal yaktub na bind baynakum seen diggante yéen ñaar ñiy jëflante kaatibun aji bind joo xam ne buy bind ci nu muy bindee bil adli na bind ci ak maandu bil xaq fi kitaabatihi la yazidu fi l maal wala ajali wala yanqus soo xamee ne maanaa yéen ñaar ñi nga xam ne yéen ay jëflante bëgg ngeen seen jëflante ba mucc na ngeen wut ab kaatib boo xam ne da ngeen koy def seen diggante kaatib boobee na bind bil adli maanaam bil qist wal xaq bu mu bind lu dul loo xam ne maanaa dañ ko koo dicté bu mu dolli bu mu wàññi borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ba ci kaatib boobi noonu soo xamee ne dañ ne ko diw sangam ak diw sangam kat ñi ngi waaj a leblente dañoo bëgg nga ñëw bindal leen ndax loolu daa gën a wóor dañoo bëgg nga ñëw bindal leen mu ne dama amul jot borom bi ne wala ya aba bu mu bañ wala ya aba bu mu bañ kaatibun jenn aji bind an yaktuma mu bind kama allamahu allah li muy ñëw àddina mënta woon a bind sama borom a ko baaxe ba mën a bind loolu yi ko yàlla baaxee na ci saraxi mbokkam wala yaba katibun an yaktub kama allamahu allah wa man yaarifu alkitaba ida suila an yaktuba linnas wala darurata alayhi fi dalik fa kama allamahu allah ma lam yakun yaalam falyatasaddaq ala gayrihi mimman la yuxsinu alkitaba wala yaktub moo tax ibnu kasir wax ne képp koo xam ne dañ laa wax ne la kaay nga bind sama diggante ak diw sànga mi bor bi fi nar a jaar bul bañ na nga bind ni la ko sa borom subhanahu wa taala xamale ndax kat bi nga ñëw àddina indaale woon benn xam-xam la yàlla dimbalee ba nga mën a bind kon nañ ci sarax say mbokk wala ya ba ñu ñëw tuuti ci wàllu naxwu wala ya ba laaji naahiya la naahiya xam nañ ne day jasam fi'al bi kon majzumun ci lañ ca dagg alif ga yë baa la woon dana bañ aba bañ na yë baa lañ cey wax donte yë bii lañ ci waroon a wax waaye dañ naan yë baa comme ni ñaan rama yarmi waaye dañ naan aba yë baa jooju buñ dugalee laaj yi kon day dagg alif bi bu ko defee lan moo no xamal ne alif moo fi jógee mooy al fatxa googu nga fekk ci mujj gi mooy wane ne maanaa alif moo fi jógee wala yaba bu mu bañ wala yaba bu mu bañ kaatimut jooji mooy faa'il ji ay yaktuba jooju maanaam mi ngi yor maanaam min an yaktuba ci mu ndax aljaar dañ koo dagg loolu mutaridun saa bu àndee ak an su fekkee ne maanaa wala mu ànd ak an na te lënt xam nañ ne buñ ko daggee du fi am kon subaa dañ ko war a dagg kon ci barabu nasab la nekk moom ay yaktuba jooju wala yaba katibun an yaktub kaatib bi bu mu bañ a bind kama allamahu llah kaaf jooju kama allamahu llah kaaf gi kaafuk taalil la
xam nga ci luxal arabiya xuruful jar yi dañoo am ay maana def na jël kaaf muy tegtale al taaliliya muy illaal maanaam ngir di ko yàlla xamal ngir yàlla xamal gi mu ko xamal fadkuruhu kama hadakum maanaam li ajli an hadakum ngir gindi gi mu leen gindi kon kaaf dana ñëw ci luxal arabiya yor ay maana yu bëri bëri ku ne ci maana yooyu mu ñëw yor maanaam taalil su ko dee wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu allah wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu allah falyaktub na bind moom kaatib bi su demee bay bind moom kaatib bi nag nu muy def ak kan moo koy dikk xam ne moo yoreel nit waa ji nga xam ne àq ji ci kawam la nekk waa ji nga xam ne moo naan neel yoreel naa ko nangam kooku mooy dicté kaatib bi loolu gën a wóor fal yaktub wal yumlil alladi alayhi alxaq kan moo koy dicté alladi alayhi alxaq waa ji nga kooku mooy dicté kaatib bi di bind wal yumlil alladi alayhi waa jooji nga xam ne nag mooy wax waa ji naan ko bindal nee ko neel bisub tey ci talaatab tey ji jël naa fi ñaari saaku ceeb bindal loolu war naa koo jox bu dig ba jotee nangam bindal loolu mën naa am waa ja muy jëf la wala place bi xumb muy am lu muy ñu muy waxal fële rek mu bëgg a wax waa ji nag bindal nangam wala na ragal yàlla donte waa ji léeg-léeg sax mën naa am mbir yi am yu ko ciy faat waaye moom si jëm boppam moom mi nga xam ne alil xaq wala yattaqillaa rabbahu na ragal yàlla mi nga xam bind ndax bu dul loolu rek mën na wax waa ji naan ko bindal ne yoreel naa ko nangam xam waa ji moom yónni waa ji ma xamu ci dara moom dañ laa woo rek ne la kaay bind bu la waxoon ne la bindal ko ñaari itam ñaari dërëm ngay bind kon wala yattaqillaa rabbahu alladi alil xaq wala yattaqillaa rabbahu na ragal boroomam فليتق الله ربه ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه موي المدين مكوكو موي ديكت كاتب بي كي نيوان نيما دا فاولوس نانغا مينغي واي وليتق الله ربه ولا يبان بو واني دار لوم يوريل واجي lépp nako wax ñu bind ko ولا يبخس بو مانكل منه شيئا xam nga an nakiratu fi siyaqin fi maada yufidu maada al umum bum bay dara yaag yëpp na ñëw virgule yaag yëpp wala yabxas minhu shay'a na lépp ñëw wala yabxas minhu shay'a fa borom ko xam nu muy waxee la wala yabxas minhu shay'a wal yumlil yow de defe naa li nga xamoon mooy al imla nga xamoon waaye al imlaal mosoo ko xam nga alxuraan waxoon ne wal yumli dane wal yumlil loolu day wane ne baatu arab wala dama bëgg wax ne lugal arabiya dana jëfandikoo imla dana jëfandikoo maanaam imlaal ñaar yëpp luga la boo xam ne te bu ñu xam la da nga naan amlaytuhu wala nga ne amlaltuhu wana alqaytu alayhi dhalika shay'an fa shay'an maa dama ko doon jox ndànk loolu la ñu tuddee loolu moo tax ñu ne diine ji ñu tuddee ko almilla ndax dañ ko doon jot ndànk dañ doon jot diine ji ndànk di ko jox yonent bi alayhi salatu wasalaam ndànk su ko defee wal yumlil alladi alayhi alxaq wal yumlil alqiraat huna xam nga dañoo wax wal yumlil dañ koo fakk maanaam ñaari laam yooyu dañ leen a waroon a idgham bu doon ci lu dul alquran daa idgham ko waaye bu dee ci alquran bàyyi ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee moo tax wa fi jazmin wa shibhil jazmi taxyirun xufi loolu borom alfiya wax kon wal yumli alladi alayhi alxaq wal yattaqi llaha rabbahu wala yabxas minhu shay'an gannaaw yow yaay almashhur la ñuy seede ndegam seede kon yaa gën a xam su bopp almadin mooy almashhur alayhi xam nga waa ji nga xam ne mooy kaatib bi ñëwut pour seede ji waa ji nga xam ne mooy kii leble ñëw almashhur alayhi kon mashhur alayhi moo gën a xam boppam kon fala yaktubul katib illa bi xadratihima balaa bind nag na fekk ñoom ñaar ñëpp ñu teew ci barab bi wal yattaqillaha rabbahu bu mu bind wax joo xam ne fii day luy wane sax ne ak dollee da caa nekk wala ni xam nga léeg-léeg nga bind fero boo xam ne fii wala nga bind loo xam ne dina koy fàtt maanaam boo ko faree rek ab fero la lay daal di jox
te suwaa loolu mën naa dolli maanaam xaalis ba lépp lu ci nekk loo xam ne mën naa yokk xaalis ba rek wal yattaqillaha rabbahu lépp lu ci nekk lu mën a yokk xaalis ba wal yattaqillaha rabbahu moo tax fala yaktub kalaaman muhiman li ziyadati aw naqs wala yabxas minhu shay'an day firi maanaa taqwa ji nga xam ne si moom la borom bi subhanahu wa taala di wax xam nga nee na wala yattaqi na ragal boroomam wala yabxas minhu shay'an day firi ragal boroom wala yabxas minhu shay'an day firi ne ragal na boroomam soo xamee ne dañ ne wala yattaqillaha rabbahu ba noppi moom yabxasu minhu shay'an kon day wane ne lam yattaqillaha rabbahu kon fal yattaqillaha rabbahu wala yabxas minhu shay'an day firi taqwa gi day firi maanaa loolu yi nga xam ne mooy ragal yàlla gi masalan nga bind rek yoreel na ko junni kenn daa xam junni bi ci fidda la wala junni bi maanaa ci riyaal la kenn xam junni bu baatu alfu rek mën naa nekk ci xaalis day waroo kon junni maanaa ci seefa junni ci nangam junni ci nangam junni ci nangam loolu itam bu leen ko bàyyee bu leen ko fàtte dee leen ko bind te itam bu ne junni rek mën naa am muamala ba kenn nga waxee léegi kenn xamul ba xam ci lu mu xamul junni diinaar yoreel na ko junni rek yoreel na ko junni rek kenn xamul junni ba lu mu doon junni xar la junni bay la junni nag la junni nangam ila axira yëpp dara leeruñ kon su boobaa bu mu bàyyi dara wala yabxas minhu shay'an na lépp ñëw wala yattaqillaha rabbahu wala yabxas minhu shay'an kon day firi loolu wala yabxas minhu shay'an léegi nag borom bi subhanahu wa taala wax ne fa in kaana alladi alayhi alxaqu safihan waa ki nga xam ne nag moom fi mu toll nii moom la àq ji dal ci kawam nga xam ne moo waroon a dicté waaye safih la fa in kaana alladi alayhi alxaqu safihan su fekkee ne waa ji nga xam ne alayhi alxaq mooy madin bi mooy ki yoreel nit bor dafa nekk safih daa nekk maanaam xel mi daa manqué alayhi alxaqu safihan mooy mahjuran alayhi képp ku ñu yiir ci sa alal ne da nga koy pasaree rek ne ko tudde safi xam nga alquran daa wax ne la tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaman wala qiyaman day bañ ko jël alal di ko jox sufahaaw yi kon ñooñu mahjurun dañ leen a yiir wala fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum mooy wane kon rushd gi lu ci mënta ñàkk la kon fa in kaana alladi alayhi alxaqu safihan aw da'ifan wala sax muy koo xam ne da'if la mooy dafa nekk ku néew doole dafa doon gone wala mu nekk ab dof aw la yastati'u an yumillahu wala sax moom si jëm bopp mu daa mënta dicté ndax jàngut bay mën a dicté suy dicté lu muy wax maanaa xamut chiffre yi xamut maanaa aw la yastati'u an yumillahu kon nañ ne ana kilifaam nañu wax ne ana kilifaam ñëw fam waroon a taxaw kilifaam taxaw moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne fa in kaana alladi alayhi alxaq safihan aw daifan aw la yastatiu an yumila benn la tax mënta dicté mooy dafa doto wala benn daa tëlee wala benn day muuma wala benn daa réer wala yeneen yëpp yoo xam ne mën naa gàllankoor nit di mën a imla rek kon fal yumlil waliyu bil adli kilifaam na ñëw ñu ne ana nijaayam mu ne maa ngi kaay kii nga xam ne yaa ko yilif kat daa yoreel kii bor moo waroon a dicté kaatib bi te mënu koo dicté kon yow imlaal mu ne alhamdulillah sama jarbaat kon de dafay yokk wala day wàññi wal yumlil waliyu bi maada bil adl kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayn wal aqrabin ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima kon kunu qawamina shuhadaa bil qist wala kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah wala sax nga ñëw mere waa ji moom la ñu yoreel nga mere ko tax nga bëgg a wax lu gën a bari wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu aqrabu lit taqwa wala yajrimannakum shana'aanu qawmin bañ aw nit bu mu leen gàllankoor ngeen bañ a maandu xam nga am nit ñoo xam ne bu ñu la xasee bañ rek duñ maandu loo wax rek ñu ne kooku yëmul fenn i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maanu gi xam nga maanu ci boobu dafa ci doomu aadama loolu moo tax mu ne huwa aqrabu lit taqwa moo gën a jege ak ragal yàlla kon aare ko ne jaaykat yi ak jëndkat yi ñu koy bàyyi xel bu baax defe naa problème yi am ci marché bi yëpp insha allahu taala ban dafaa bañ a am fa in kaana alladi alayhi alxaqu safiyan aw daifan aw la yastatiu an yumilahu falyumlil waliyu bil adli borom bi subhanahu wa taala tekki ne wafidu shahidayni min rijalikum
wastashhidu na ngeen sàkkoo seedelu shahidayni ñaari seede ñoo xam ne fu ngeen leen di jële min nisa ci seenu jigéen déedéet min rijaalikum ci seenu góor ngeen leen di jële min rijaalikum dugal na ab jaam ndegam ab jullit la ndax ci min rijaalina waaye génn na ab yéefar donte ci ñun lay dund ndax laysa min rijaalina kon wastashhidu shahidayni min rijaalikum bi subhanahu wa taala amara bil ishaari ma al kitaba li ziyadati tawsiqa maanaam bindi gi rek du doy waaye nañu wuti ay seere ñu teewe xëy na lii lépp li tax du ngeen ko gis ci boutique yi sax yooyu noonu yooyu dafa am xëy na loolu dana ko indi ci kanam luy wane ne loolu bu dee foofu bu dee ci fu mel noonu war naa mën a bañ a am fa in lam yakuna rajulayni su yàlla defee amuleen ñaari góor yoo xam ne ñooy seede mbir mi kon fa rajulun wa imraataani am leen benn góor ak ñaari jigéen kon day wane ne ñaari jigéen ñi dañoo taxawaayu benn góor fa rajulun wa imraataani wa hada innama yakunu fi l amwal waaye nag lu mel nii may wax ci mbirum alal ci lay ak lépp loo xam ne day delluwaat ci alal boo gisee ñu jël ñaari jigéen taxawal ko place benn góor doonte dana leen naqari ñoom jigéen ñi mooy seen xel moo xaw a manqué loolu kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu muslim fi saxiix yi dafa wax ne ya ma'shara an-nisa tasaddaqna wa akthirna al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar yéen jigéen ñi dee leen faraxe yéen jigéen ñi dee leen dinaa leen biir sawara yéen a fa gën a bëri benn jigéen jug fa qalat al-mar'atu minhunna jazla wa ma lana ya rasulallah aktharu ahli an-nar moo tax ñu gën a bëri sawara lan moo tax ñu gën a bëri sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen da ngeen a bëri lu ngeen di wedd ànd ak nit lu man ñaar fukki at lam amoon lépp mu def ko ci yow nga xëy ne ko dara def loolu takfurna al ashir daa tee teg ne maa ra'aytu min naqisati aqlin wa diinin aglaba li di lubbin min kunna musumaa gis koo xam ne wala musumaa gis ñoo xam ne seen diine daa manqué seenum xel manqué ba noppi ñu gën a mën a not xam nga jigéen buñ ne daa manqué itam du affaire not nit moom maanaam tourné nit ba tegloo def loo ko nangam mu mën a doon yàlla jox na leen ay pex nañoo fexe ba tourné nit maanaam ànd ak seen xel mu manqué war yonent bi alayhi salatu wasalam wax loolu jigéen ji ne ko ya rasulallah maa nuqsaanul aqli wa diin mu ne amma nuqsaanu aqliha fa shahadatu imra'atayni ta'dilu shahadata rajulin lii wane ne da ngeen a met googu mooy seedes ñaari mooy tolloog seedes benn jigéen te loolu manqué la ci wàllu xel waaye itam da ngeen di am ay guddi yu bëree bëri te du ngeen julli du ngeen woor tal xaydu bi leen di ñëwal wala nifaas loolu naan nuqsaanu diin la kon loolu moo tax ñu ne nañ wut ñaari seede min rijaalikum bu fekkee ne ñaari góor amuñu kon fa rajulun wa imraataani mimman waaye lu mën a xew na ngeen leen jëlee ci ñi nga xam ne tardawna mimman tardawna min ash-shuhada mimman tardawna min ash-shuhada loolu kon day wane ne sart nañ ci ak adala fi shuhud maanaam seede yi sart nañ ci ak maanu goo xam ne fii gu ci mën a am la moo tax Shafii di tënk ne lépp loo xam ne bépp seede buñ dudd ci alquran te kenn te itlaax ko noonu rek baye boo nga xam ne si maanaam dañ koo tënk ci ak maandu ci aaya bi mimman tardawna min ash-shuhada mooy wane ne bépp aaya boo gisaat ci alquran ñu tudd fa waaqimu shahadata te waxuñu seede ga nu muy mel itam bay boo nga xam ne kon maanaam seede bu mel nii la si jublu mimman tardawna min ash-shuhada lan moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada ñi ngeen gërëm ci ay seede benn ngeen gërëm leen ci seen wàllu diine wala ngeen gërëm leen ci seen wàllu maando lan moo tax ñaari jigéen ñëw seenu limu mu ne an tadilla ihdahuma fa tudkira wala fa tudakkira ihdahuma al uxra maanaam li ajli an tadilla ngir soo xamee fàtte na dalal dañ koy firee nisyaan maanaam dalal da ñëw di tegtale fàtte maanaam ngir su xamee ne fàtte ne ihdahuma kenn ci ñoom ñaar ngir xelam mu ci xëy na wala daptoom wala ñàkk gim ñàkk miin bitti gi xar na fi biitu lañ leen wax mbirum muamala ci wàllu bitti gi miinuñu ko wala mbooloo mi leen di yow mën na leen affaire bu fekkee ne an tadilla ihdahuma kenn ci ñoom ñaar daa fàtte fa tudakkira ihdahuma al uxra bu defee ki ci def fàttali ka ca def ne ko yow kat yaa ngi waaj a naax nii la woon kat yaa ngi waaj a naax waaye nii la woon an tadilla ihdahuma li ay an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al uxra am na riwaaya yoo xam dañuy wax ne fa tudkira mooy mu taxaw taxawaayu góor fa tudkira qiraat yi la bokk fa tudkira ihdahuma al uxra maanaam ki nga xam ne mooy ki fàtte wala ki fàttali ko mën a fàttale keneen ka nga xam ne maanaam ihdahuma mooy az-zakiratu mooy ki fàttali ko ku muy mooy an-nasiya
mooy ka nga xam ne mooy ki nga xam ne moo fàtte. am na ñoo xam dañuy jàng in tadilla ihdahuma fa tudakkiru ihdahuma al uxra, su boobaa in jooju day yor in charte la, maanaam soo xamee ne in tadilla ihdahuma, soo xamee ne kenn ci ñoom ñaar daa fàtte, ana jawaabu in ja fa tudakkiru, maanaam fa hiya tudakkiru al uxra, na fàttali ka nga xam ne mooy ka ca des. loolu ba tey aw njàngin la, ndax njàngin yépp su fekkee ne jub na ñu jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy gën a motlante, benn bu ci ne day gën a dimbale morom ja. wala yaba shuhada ida ma duu, ñi nga xam ne ñooy shuhada yi ñooy seede yi bu ñu bañ bu fekkee ne dañ leen a woo, maa jooju wax nañ ne ma zaida la, mooy ida duu buñ leen wooyee. xam nga mën nañ laa fekk ngay nelaw wala nga jàpp ñu ne la pëg pëg nga yeew ñu ne nga ne lu mu doon ñu dañoo bëgg nga seede, waaye da nga damay nelaw, dama amul jot, seeni mbir yéen nii rek dafa bëri li dama amul jot. borom bi ne wala ya'ba shuhadaa idaa maa du'u, ñi nga xam ne ñooy shuhadaa yi, ndax xam nga ne doomu aadama du ne naa wooyi diw sàngam lu dul bu yaakaaree ci moom ak maandoo, lu dul bu yaakaaree ci moom diine ju mat sëkk. kon wala ya'ba shuhadaa idaa maa du'u, ida duu li taxamul fa alayhim al ijaba, loolu mooy waxu Qataada, bu ñu leen wooyee ngir taxamul seede, moo xam seede suñu war a ñëw di ko joxe la nga xam ne ñoo ca xam dara, wala joo xam ne dañ koo bëgg a taxamul pour yow nga xam ko boo lëgee nga mën caa wax, du ci mën a xew ci ñaar yooyu fa alayhim al ijaba. loolu dafa nuroog lu mel ne li waxoon ci ginnaaw wala yaba kaatibun an yaktuba kama allamahu llah, min huna ustufida anna taxamula shahada fardu kifaya. fii ci la ñu mën a jëriñoo ci aay bi ne kon ndekete li ñuy wax taxamulu shahada ñu woola pour nga ñëw fekk mbir mi ba bu ëllëgee lu ci xew nga mën caa wax, loolu maanaam fardu kifaaya la. loolu moo nee nañ mooy madhabul jumhur. wala yaba ashuhadaau ida ma duu, am nañu ne ba tey lil adala, mooy su fekkee dañu ne woo ngir am seede boo xam ne dañ ko war a joxe, fekkee daa am seede boo xam ne tey ñoom ñoo ko war a joxe. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ala uxbirukum bi xayri shuhada alladi yati bi shahadatihi qabla an yusalaha, xanaa duma leen xibaar seede yi ki ci gën, ñu ne ko kum doon ya rasulallah, mu ne ki nga xam ne dana indi seedeem njëkk ñu di ko ko laaj. beneen xadis ba wax ci saxiixayni ne ala uxbirukum bi sharri shuhada, xanaa duma leen xibaar ci yiis ci seede yi, ñu ne kan la, mu ne alladina yashhaduna qabla an yustashhadu, ñi nga xam ne dañuy ñëw di seede njëkk ñu koy sàkku ci ñoom. ah loolu war a wut ak li nga xam ne moom la jàlloon, ñu ne loolu day manis na koo yan ci su fekkee ne maanaa dañoo jël riwaay bu njëkk bi wax ne ñi nga xam ne dañuy indi seen seede njëkk ñu leen koy laaj, loolu la wax ne ñoo gën ci seede yi njëkk ñu leen koy laaj. beneen mu ne ñi ci yiis mooy ñi nga xam ne dañ koy jox njëkk ñu koy sàkku ci ñoom. ñu ne loolu buñ ko bëggee tawfiq diggante ñaar yi dañ naan ki ñëw di ko joxe te waa ji ñuy waaj a seede moom xam na ne moom kii ab seede la ba noppi nangu caa wax dara moom téye boppam, kooku yow bul jéem a tamalluq di si booru bay dikk di seede, kooku mooy charu shuhud. su fekkee ne nag xam nga ni kii xamu ko nga dikk maanaam di ko seede, kooku yaay xayru shuhud. kon noonu la ñuy tawfiq diggante ñaari ahadis yooyu. borom bi subhanahu wa taala teg ci lu am solo mu ne wala tasamu, bu leen yuqat an taktubuhu ci ngeen di ko bind. xam nga léeg-léeg ay mbir yoo xam ne dafay néew lool du bari lool, surtout borom xaalis yi am na yoo xam ne dañ koy bañ a bind, da leen di sàppe daal. dañu am faama xaw a yuqat tuuti ci bind lu mel noonu. xanaa du ay ñaari téeméeri dara ma di ko bind fii bu xool da ngay dégg mbirum ñaari téeméer rek sax suñ jërul bind borom bi ne saxiran aw kabiran, moo xam kaana saxiran aw kaana kabiran, moor ba kaana daynu saxiran aw kaana daynu kabiran, rubba daynin saxirin adda ila mushkilatin kabira. baraana bor bu néew ñàkk koo bind indi ba problème bu rëy. kon borom bi moo nu gën a xam suñu bopp. wala tasamu, bu leen yuqat mukk ci an taktubu saxiran aw kabiran ila ajali, ba ñu bind ko mu jëm ca gàpp ba ñu xam ne yoreel nga ko benn da nga ko yoreel saako ceeb, ndax saako ceeb sax loolu moom nisbiya la rek, maanaam mu néew ak mu ñàkk néew loolu nisbiya la rek. am na ñoo xam ne fii maanaam la néew ca waajale lu bari ci ñoom la, am ñoo xam ne li bari ci lu néew fële la.
mi ngi aju ci doomu aadama yi ak kem ne leen yàlla bindee ak lim leen jox ci wërsëg wa hada min tamam al irshad wa huwa al amru bi kitabati al haqq saghiran kana aw kabiran ila ajalihi loolu kat danañ fi dellusiwaat ci benn atte boo xam ne bi xëy na dajee aju ci wàllu maanaa dañuy wax wàllu naxwu mu ne wala tasamu min an taktubuhu xam nga léeg-léeg da ngay toog ci barab ku ñëw ne la bindal nga bind nga toog tuuti di waaju noppalwaat keneen ñëw ne bindal nga toog keneen ñëwaat bindal maanaam li kasrati wuqu'i dalik li muy am dafa bëri ba nga xam da nga jë bëgg nga bëgg maanaam toq ci mu ne loolu bu mu am bu ci kenn toq ci loolu su ko defee an taktubuhu jooju dañ koy taawile masdar boo xam ne majruur la bi min muqaddara mu nekk maamul ci tas amu maanaam laa tas amu min an taktubuhu maanaam min ak lam dugg dañ koy taawile masdar mu ne laa tas amu min kitabatihi bu leen yokkat ci bind gi wa zahiru luzumu taqdiru min boo xoolee zahiru wax bi mooy dafa mel ne daa nekk lazim ñu taqdir fi min waaye demewut noonu ndax sa ama ci boppam baatu sa ama mën naa jalgate ak bopp ci lu dul muy ànd ak xarfu jar mën nañoo wax rek su boobaa wala tas amu kitabatahu ci lu dul muy ànd ak xarfu jar woowu loolu xëy na lu aju ci wàllu nax wala tuuti saxiran aw kabiran waa lan moo nasab saxiran aw kabiran yi ci ataf lu ko nasab xam nga ne kaana ak lisimam léeg-léeg ñu dagg sànni bàyyi fa fa xabar gi wa yuxdifuunaha wa yubquuna alxabar wa baada in walaw kathiran dashtahar borom alfiya nee na léeg-léeg ñu dagg kaana ak li nga xam ne mooy lisimam bàyyi fa xabar ja loolu nag mi gën a siiwee ci ginnaaw in wala mu ñëw ci ginnaaw law loolu ci la gën a bari lu muy am maanaa moom ci la gën a bari lu muy am waaye mën naa am ci leneen ñu dagg fa lisimu kaana ak kaana ci bopp bàyyi fa xabar ja wala tasamu an taktubu sagiran aw kabiran ila ajalihi waxta xululihi dalikum bind googi kat aqsatu moo gën a maandu inda allah bind gi moo gën a maandu fa yàlla dalikum aqsatu inda allah loolu nga xam ne moom ngeen di xeeb bañ ko bind borom bi subhanahu wa taala nee na moo gën a maandu fi man wa aqwamu te moo gën a jubli shahada wa addnaa te moo gën a jege an laa tartaaboo ngeen bañ a sig sàkk moo xam ndaw na moo xam tuuti na bind gi ngeen koy bind bu ci dara nekkutoon lu dul ne aqsatu inda allahi rek ñu war ko bind bu ci dara nekkutoon lu dul ne aqwamu li shahada ñu war ko bind waaye bu ci dara nekkutoon lu dul wa addnaa an laa tartaaboo xam nga léeg-léeg ñu ne la loola day keroog dama ko bindoon waaye daal taqdir ko ci nangam ak nangam rek xam nga bind ga addnaa an laa tartaaboo te sikki sax googu lay dal noonu ci mujj gi boo ko bindoon loolu lépp du la dar dalikum aqsatu inda allah wa aqwamu lilshahada wa adna an la tartabu kon bind gi loolu la yàlla digle bu fekkee ne dafa nekk mu ajjal loolu moo gën a maanu fa yàlla te moo gën a jub ci seede ida wadaxa xattahu suma ra'ahu tadakkara bihi shahada wa aqwamu lilshahada mooy saa boo xamee ne bindoon nañ ko soo bëggee wax waaj ne ko téeméer bi kat tegoon na dërëm mu ne dërëm lan mu nekkoonum ñaar téeméer rek wala mu nekkoonum téeméer rek nga ne ko mbind maa ngi nii kat kooku aqwamu li shahada ndax boo ko wanee bind bi rek day daal di fàttaliku wa aqwamu li shahada illa an takuna tijaratan wala tijaratun rép riwaaya la illa an takuna lu dul ne daan am bu fekkee dañ ne maanaam kaana ji dafa nekk naaqis wala ñu ne kaana ji dafa nekk taam kaana bu nekkee taam waxoon naa ne borom alfiya nee na wa ma bi rafin yaktafi wa du tamamin ma bi rafin yaktafi taam daal mooy loo xam ne bu amee lum rafa jàpp ca kon wa illa an takuna lu dul ne daa am lu dul ne daa nekk tijaara xaadira tijaaratun xaadiratun nga xam ne suba léegi day nekk léegi taam du am xabar wala ñu ne illa an takuna ay at tijaratan xaadiratan tijaratan jooju xabaru kaana ji maanaam kon illa an takuna lu dul ne dafa nekk tijaaratan di am commerce xaadira wala mu yaxantu mu teew moo xam ne tudiruunaha da ngeen koy wëndeel wala ngeen di ko ngëb bay na comme c'est Abu Njaay mais nga dem ci moom ne ko jaay mu yëkkati jox la kooku jërul yow di seede kooku tijaara xaadira tudiruunaha bay na ko Ablaay mi noonu ak ila axiri wa xayri koo ci dem rek ndegam tijaara xaadira la tudiruunaha bay na ko jërul kitaaba ndax nekkut maanaam loo xam ne fii
lu jëm ab gàpp la da ngay jënd rek mu ñu jox la nga dem seen waaye boo ko teg nag bu fekkee ne da lay lebal moom wala mu am lu mu lay jox kooku day delluwaat ci idaat daayante bi dañ ila ajra musamman faktubu léeg-léeg da ngay gis koo xam ne fi xam naa dara jaamay tax bu taxawee ci barab rek kenn ñëw bindu turam wala sax koo xam ne si man day àgg ci foo xam ne si léeg-léeg buñ ko bindee mu damaa bind man duñ da koy jaral mu dox ba ak suñ faral lii bu fekkee nag maa walul ma bàyyi lu tax ba duñ la bind faktubuhu dañ lay bind ndax yàlla moo ne dañ la bind da nga wut alxuraan rek boo xam ne alxuraan doo farax farax ak ci biti bi faktubuhu lañu wax kon loolu yi ma la wax kat lu wér la am na ñoo xam ne fi bind leen rek la ñu bañ kenn du leen bind ci barab loo leen mën a joxe lool wa in qiila lakum irji'u farji'u asalaamaaleykum ci mu néeg waaja demal ñibbi farji'u demal ñibbi ah neewaana koo xam ne tey bu ñëwoon jóge Mbàkke wala mu jógee fu ma ak ci bagaat asalaamaaleykum waaye ne farji'u nga bis boo xamee ne maanaam di ñibbi na lu muy wax gis sama yërub dundoo fa jaaral ñu ma toroxal la tey di toroxal loola di in qiila lakum irji'u farji'u benn saxaaba daana wax ne aka maa bëggoon aay bi mata feeg moom wër ku ma wax irji'u te awu ko ndax rek lu bon bon ma bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay dal bokk xam nga aay la boo xam ne fi pour fii ni niiwaana kuñ ko ci wax ñun ñi nga ne asalaamaaleykum ci benn bal ñu bëri fa dañu am kersa ci wax la ko yow sa jëm bopp da ngay am kersa ci wax ko nit maanaam rawat ne muy koo xam ne fi xëy na ko am daraja la nga naan ko dellul te kat mën na laa fekk ci anam goo xam ne dellul dong lañ ko mën a wax loolu xëy na amul munaasaba ak fii ci ñoom ñaari aaya yi li ñuy wax waaye teewul am nañu jàppaloo ci wàllu maana illa an takuna tijaratun xaadira tudirunaha baynakum kooku fa laysa alaykum junahun alla taktubuha amu leen benn bàkkaar ci bañ ko bind su leen neexee ngeen bañ ko bind subaa du ngeen ci am benn bàkkaar borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa ashhidu ida tabayatum saa boo xamee ne li ngeen di jëflante daa amub gàpp wala sax amutub gàpp na ngeen wut ay seede ida tabayatum waaye nag kooku amru la boo xam ne fii tegtale wut ak wujub waaye dafay tegtale ak nadd wa ashhidu na ngeen seedeloo ida tabayatum ndegam da ngeen di jaayante moo tax loolu amru boobu noonu mahmulun inda al jumhur ala al irshadi wa nadbi la ala al wujub maanaam tegtalewul wujub daal tegtalewul wujub nekkut lu war la boo dee jaay jëflanteeg doomu aadama ci wàllu njaay rek da ngeen awruutu i seede loolu kon dana metti si su fekkee ne maanaam aboo mi ku fi dugg rek dana wuti seede kon bay ba mu wutul seede di ko fay weer xanaa di ko xam ne si ca biir kër ngay fekk ne ko na ñëwaat am na ko ñëwaat ay déedéet kooku amru la boo xam ne si maanaam irshad ak nadb bu kenn jël di ko yan ala zahirihi lan mooy wane ne bu la neexee sax nga bañ a wut ay seede nee na dafa am xadis boo xam ne bu wér a wér la xadis boo xam ne bu wane ngëm yàlla kenn ci saxaaba yi la ku ñuy wax Xuzayma ibnu Saabit al Ansaari Xuzayma ibnu Saabit al ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa jënd aw fas ci ab kaw rek xam ngeen ne musiba dana judd ndax li ëpp seen mbir noonu lay demee yonente bi sallallahu alayhi ne ko xaar ma dem ci kër ga dikk fay la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gaawantu fay ko gaaña commencé di waxaale fas wa ca aarabi yu ba te jaayoon na ko yonente bi alayhi salatu wasallam ba noppi yonente bi dugg ci kër gi fay ko rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi aarabi bi yi gisee ne ñi ngi koy dollil ay njëg rek yonente bi daal di woo aarabi ci kaw wala aarabi woo yonente bi alayhi salaam ko in kuntum mufta an hada al farasa fabta'u wa illa bi'tuhu boo dee jënd ko maa ngi koy jaay de maa ngi koy jaay xanaa jaayoo ko noonu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déggee ni daawul aarabi ne awalaysa qad ibta'tuhu minka ndax man dama ko jëndul ci yow sax ba nga naan maa ngi koy jaay aarabi bi ne ko laa ma bi'tu ci jaayoo ma la ko yàlla laay waat ci ne jaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bal qad ibta'tuhu minka dama ne jënd naa ko ci yow mu ne ko dama ne dama la ko jaayu ma la ko laa la wax bi loolu amee nit ñi commencé wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jokkalante ci kàddu googu bi moo toroxlu tawaadu bi nisbati lin nabi sallallahu alayhi wa sallam unduru ila hadihi al muamala baynahu wa bayna hada al arabi nekk fa di jokkalante ak moom jaay naa la ko jënduma ko ñoo xam ne si duñu wax loolu mukk tedd toll na yonente bi alayhi salatu wasalaam
taxaw ab jënd ka di werante ci mbir mooma dama la koo jaay ki naan jaayuma la ko jënduma ko. xam nga ñu bëree bëri bu fekkee ne da ngaa am daraja dañuy defee ne jombale nañ leen ñëw ci marché bi da nga yónnee rek wala sëñ bi yow loo fi doon wut sëñ bi yow tam mënu woon a yemal rek loolu mooy la gaañi def maa li hada rasul yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq lan moo dal yonente bi muy lekk comme li ñuy lekk ba noppi wala bëti di dox ci biir marché bi tax ba doo ci dox loolu ci buntub tawaadu la am na mbir yoo xam ne yow yaa koy wat ndikal su bopp wa illa dana la jural mbir Seydina Omar daa am benn bis mu yëg ciw fas ñu tegal ko ci maanaam genn teg gu am solo mu yëg ci ba yàgg rek mu wàcc ñu ne ko Omar doo war mu ne dama cee yéeg rek fas wi dañal noonu rek ma yëg sama bopp ak rëy laa yëg sama bopp goo xam ne moo tax mu wàcc ci nit ñëpp toog ma nekk ca kaw yëg ci kaw ñu topp ma moo tax benn saxaaba daan faral di wax lu mel noonu su man di dox kenn topp ko dëpp leen li ngeen may toppee yéen seen topp gi fitna la ci yéen ndax li ngeen may topp waaye fitna la ci man itam man mi ñuy topp ndax danga fu ma taxaw ngeen taxaw fu ma ñëw ngeen ñëw fitna la ci man fitna la ci yéen wa ashhidu ida tabayaatum bi nga xamee ne nekk nañ ca problème booba jaay naa la ko jaayuma la ko xusay ma ne tëll fekk wut mbir ma kat daa di agsi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam arabi yu bi nee na halumma shahidan yashhadu anni bayaatu arabi moo ne indilub seede buy wane ne dama la koo jaay fa man jaa min almuslimina qaala lil arabi waylaka inna nabiyya lam yakun yaqulu illa xaqan xata jaa xusayma mboolem jullit ñi ku ci ñëw da nga naan ko ayu xanaa da ngaa dog ci yonente bee de waaye ci foofu rek la ñu yem xusayma daal moo ne tëll daan ne ko man maa lay seede yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koo jënd tam affaire bi jaaxal ko ndax xusayma fekkewul mbir bi mu ne ko xusayma yow lan moo tax nga di ma seede mu ne ko ma lay seede lu gën a dëgër lu gën a rëy li mbirum wax yu bi bàyyi ko ci asamaan di set ci laa lay seede di muy alxuraan yi kon mbirum fas képp du ñu boole yow da nga koo jënd laa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow bis nekk tey sa benn seede ñaari seede lay taxaw ci julli ñi moom la ko yàlla ma sa jagleel ci biir xeet bi moom la yàlla ma sa jagleel ci biir xeet bi seedeb xusayma mi ngi taxaw taxawaayu ñaata seede ñaari seede moo tax loolu day wane dëggu sahaaba yi rëy la wax ndëgg xam nga mbirum wax yi moo gën a rëy loolu mbirum wax yi moo ñu naan yàlla nee na ma loolu kii moo gën a rëy mbirum fas loolu luñ ciy déggee mooy kon ndekete manis naa jëndanteeg nit ci lu dul ñuy ami seede wa illaa kon du jar waaja naa ko indil may seede wa ashhidu ida tabayaatum wala yudarra katibu wala shahid wala yudarra katibu wala shahid ñaari jin mi ngi benn ma ne wala yudarra bu mu lor katibun mooy faa'il mooy kaatib bi bindikat bi wala shahidun ba tey ñu ataf ko ci muy wala shahidu jàng na aji seede mooy kaatib bi bu mu lore ndax xam nañ ne koñ bépp moo fi mën a bind ba noppi nee na du ñëw kon ak jàmbur jëlay sànku shahid bi moom dong moo fi maanu te moom moo ko mën a taxamul wala mu mën koo def ta'diya te moom néewut nanguti ñëw kooku kon day lore wala yu darra ñu binaal ko lil majhul nga xam ne bu ñu lor kaatib bi bu ñu lor shahid bi bu ñu lor kaatib bi mooy lan fekk nañ ko ci fii maanaam wala fekk nañ ko ci ay problème yoo xam ne fii mënoon na koo bañ a bàyyi ci lijjën di ko indi kooku dañ koy lor wala shahid bi wala sax ñu di ko seede looloo xam ne fii maanaam lu ko ci leer taxut mu kii noonu kooku lor ji ci moom lay dellusiwaat moo tax ñaari njàngeen ñi ngi foofu wala yudarra kaatibu wala shahid wala ñaari déggeen ñi ngi foofu maanaam borom bi subhanahu wa taala wax ne wa in tafaalu bu ngeen defee loolu day fa innahu fusuqun bikum xam nga waxut ne fa antum fusaq dane fa innahu fusuqun bikum fusuq la gu nekk ci yéen maanaam su fekkee ne di ngeen waroo ak li ma leen digal wala ngeen def li ma leen aaye loolu fisq la ak kàccoor la gu nekk ci yéen fa innahu fusuqun mooy génn topp la goo xam ne minkum waxut ne yéen ay kàccoor ngeen waaye loolu ak kàccoor la gu nekk ci yéen ak fisq la wa in tafaalu fa borom bi tekki ne wattaqullah ragal leen yàlla na ngeen bàyyi xel yàlla wa yuallimukumullahu sa borom dana leen xamal loolu dana ci taxawaat mooy lan na ngeen ragal yàlla wa yuallimukumullahu yàlla dana leen xamal da ngay dégg ñu bëree bëri ñoo xam ne fii dañ naan la mbir mi moom du mbirum jàng boo ragalee yàlla rek boo ragalee yàlla te mu wóor wa yuallimukumullah loolu bu ko doonoon kon wa yuallimkumullahu la ñuy jàng di kon ndax kon jawaabu fi'lu amrin ji lay doon te jawaabu fi'lu amrin dañ koy dagg dañ koy jasam wattaqullaha ragal leen yàlla wa yuallim bu ngeen ragal yàlla rek yàlla xamal leen kon jawaabu fi'lu amrin ci fekkoon dañu ñëw ñu mu nekk majzum
day wane ne mooy chartu taqwa ji maanaam booy ragal yàlla rek wa yuallimkumullah waaye dañ koo jësumul ñu wax ne wa yuallimukumullah dëgg la ak ragal yàlla ci jumtukaay yi dimbale doomu aadama pour mu mën a am xam ca la bokk waaye tegtalewul ne nit bu ragalee yàlla rek daal di am xam-xam ci sens boo xamee ne nit ki ragal na yàlla dëgg-dëgg xam-xam da koy yomb soo xamee ne nit ki mi ngi jàng xam-xam wala mi ngi ci jéem a góorgóorlu ba noppi dàq mooy yàlla ñëpp dara du ko ci xam tey boobu mu jël téere yi bu amee barab bu mu ko denc mu denc ko fa bu amee leen lu mu def mu def waaye du ci jëriñ mooy yàlla ga ca gën a tuuti day yàq ndax xam-xam leer la te ak mooy yàlla ak lëndëm la ci ñaar yooyu mënuñoo daje laa yastami'aan di daani laa yastami'aan moo tax Shaafi'i ne shakawtu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa axbarani bi anna al-ilma nuurun wa nuuru llahi la yu'ta li aasi daa am bis may jàmbat sama sëriñ ba Waki' ne ko day dama lu ma yëg ci sama bopp xam nga Shaafi'i daa mënoon a mokkal bu masaan daan liir ab téere sax day jël loxo bi teg ko ci geneen paas bi ci def ngir day bañ bëtam di ci àgg te àggalagut bi di ko mokkal maanaam du bëgg di liir xëdu yi bëtam bu naan tegg ca bële te àggalagut ci bi da koy mokkalaale moo tax mu daan jël loxoom di ko teg ci beneen paas bi ci def ba mu demee ba loolu maa ngi ci moom nag mu di ko jàmbat Waki' ne ko boo muy tul da ngaa def ak mooy yàlla te nee na kat mooy yàlla gaa ngi juddoo woon ci as ndaw soo xam ne damaa gisoon tuuti ci catul tànk ba waa ñun xam naa kon alnañu yàlla jéggal ittaqullaha wa yuallimukum ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan bu ngeen ragalee yàlla sama borom furqaan la leen di defal mooy lu ngeen di mën a teqalee diggante dëgg ak fen ndax mbirum tafriqa la maanaam fexe ba yi nga xam ne àndut ak yi nga xam ne ñoo ànd yi jub ak yi jubut paraana ko mën a teqale waal ragal yàlla ab sabab la ci maanaa loola mën a teqali ko fexe ba doomu aadama fexe ba dëggal ak ragal yàlla am digganteem ak boromam ragal yàlla nag du jooy yu bëri awalan paraana doomu aadama kuñ gis ngay jooy rek ñu ne ko ragal yàlla déedéet ragal yàlla mi ngi aju ci kemtulaay li yàlla digle na nga koy defee ak kemtulaay li yim bàyyi yim bàyyi na nga koy bàyyee soo fi dàqoon a jooy te yi yàlla digle yépp di fu ci dara yàlla tere yépp nga dëgg kenn du dëgg ragal yàlla kon loolu xëy na mu nekk ab jusu wala sax mu nekk tuuti xam nga léeg-léeg kuy am lu muy xamle far xamle maanaam mu asse juddoo matalan koo xam ne dama laa wax ne lan mooy almahabbu dëgg-dëgg ak bëgg nga ne ma maanaam mooy ay ronkoñ kay ay ab jeexit la waaye ba léegi waxu gooma lan mooy mahabba maanaam ab jeexit la boo xam ne fii day wane maanaam loola kon wattaqullaha wa yuallimukumullah ñaareel bi itam buñ jël suwaatee ci aaya bi tuuti ci taxawaayu seetlu tuuti dañuy wax ne wa yuallimukumullah wax ji dafa nekk loo xam ne istinaafiya la maanaam wax ji dañ cee tàmbalee keneen ku ko bëgg a def xaal da ngay waroo ak qaida naxwiya ndax qaida naxwiya day wax ne ab jumla bu nekkee fi'lu mudaari' te ak dàq ba nekk mu nekk musbata nga xam ne ak dàq nekk fa su nekkee xaal iir mënu caa ñàkk waaye itam faw du am waaw du am rabit te kon boobaa kon wa yuallimuka la waru fi woon a nekk kon loolu war tamit nekkut xaal ñaareel bi itam kenn mënu koo ataf ci jumla bu wattaqullaha kenn mënu cee ataf wa yuallimukumullah ndax lu tax boo ko ci atafee yaa ngi def lu arab bañ ndax jumla inshaiya kenn du ci ataf jumla xabariya xam nga wa yuallimukumullah jumla xabariya wattaqullaha jumla inshaiya la jumla xabariya nag kenn du ko ataf jumla inshaiya moo tax ba tey loolu du mën a nekk kon dañuy jàpp rek ne maanaam bu ñu ragalee yàlla daal loolu jumtukaay la bu ñuy dimbale pour sunu njàng gën di man ñu koy gën di xam waaye ñuy gën di xam li nga xam ne mooy saw-saw yi nekk ci biir sharia wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim borom bi subhanahu wa taala nee na xam na lépp ba tax ne kenn ku ne dana la fay moo xam faasiq la mu faye ko kemtulaayil fisqam googu wala mu nekk koo xam ne muttaqi la mu faye ko kemtulaayil maanaa ragal yàlla benn aaya moo ci def insha allahu taala ñu taxaw ci wa in kuntum ala safarin bu ngeen nekkee ci ab tukki ala xanaa wa in kuntum fii safarin boobu wa in kuntum fii safarin wa in kuntum ala safarin ab tukki dañuy nekk ci dem wala dañuy nekk ci kawam ci biiram wala ci kawam bu fekkee dañuy nekk ci kawam kon wa ala safarin moom dana jub ci noonu mu waxee ndax ala fawqiya lay tegtale ma ne zaydun ayna ñu ne ma ala sathi ma ngi ca kaw terrasse ba wa in kuntum ala safarin waaye dañoo i'tibaar ne li gën a bëri ci tukkikat bi day war li ci gën a bëri ci tukkikat bi xanaa du gàddu saagam dugg dëkk bi rek
waaye li ci gën a bëri day war ala safarin safaan boobu itam jëfandikoo nañ ko ci foo xam ne ala fa waroon a nekk ñu def fa fii ngir zarfiya wala usallibannakum fi judu'i naxli te waxuñu ne ala judu'i naxli te xam nga ku ñuy salab ci kaw la war a doon in naxli loola li muy ñëw ci làkk bi nga xam ne mooy làkku arab soo ko ci gisee xamal ne mi ngi delluwaat ci li ñuy wax istiaara tabaiya mi ngi dellu ci wàllu balaaxa maanaam sa borom daf koy jëfandikoo lu wa in kuntum ala safarin bu ngeen nekkee ci ab tukki walam tajidu kaatiban te amu leen ab bindkat bu leen bindal xam nga bindkat yi moom mi ngi gën a yombe ci biir dëkk bi ibnu abbas nee na wala sax am ngeen ko waaye da ngeen amutu kayit wala sax am ngeen ko wala da ngeen amut daa wala da ngeen amut xalima kon nu ngeen di def te waa ji bëgg na laa lebal kon wutali yow sa jëm bopp rihaan ak tayle goo xam ne maqbuuda dañ koy ngëm nga jox ko mu téye ko nga xam ne maanaam rihaan boobu mooy taxawaayu lan mooy taxawaayu bind gi mooy taxawaayu bind gi fa rihaanum maqbuuda fal yakun badal al kitaaba rihaanum maqbuuda fii saaxibi alxaq fa rihaanu maqbuuda am nañu ci tegtalu ci ne rahnu laa yalzamu illa bil qabdi mooy madhabu shafii tayle faw waaji la koy ngëp faw da ngay ndegam da ngaa leb loo ngaa bëgg a tayle rajo bi faw waaja day ngëp tayle gi mu soog a tudd tayle loolu ñu ngi ko jëlee ci farihaanum maqbuda mooy madhabu shafii mooy madhabu jumhur itam wastadalla biha axaruna ala annahu la budda an yakuna rahnu maqbudan fi yadil murtahin am ñu ci tegtalu ba tey ne faw mu nekk maqbudan fi yadi maanaam dama mooy laa yalzam maanaam ak tayle du lazim mukk mukk lu dul ne waaja da koo ngëp maanaam bu ma la waxoon ne la rajo ba ca kër ga laa bëgg a tayle fii nga bëgguma ko fi nag tayle gi nekk gud lazim loolu mooy jumhur loolu lañ wax Shafii itam loolu la wax am na ñu ci tegtaloo itam ne faw rihaan bi day nekk maqbuda pour mosal tuddug tayle loolu mooy waxu ñaareel bi ma doon jaawale ak wax bu njëkk bi maanaam fi yadil murtahin loolu mooy riwaaya an imam ahmad waaye itam taifa loolu la ñu wax ci ulama yi am na ñu ci tegtaloo itam ku mel ne zahiré yi ci ne maanaam tayle balaa mën a am ci tukki dong lay am tukki dong ci la ñuy tayle bu dee Mujaahid loolu la wax waaye déedéet dañ ne foofu am na loo xam ne su ñëwee di su ko i'tibaar am na mafhum yoo xam ne bu ñëwee kenn du ko i'tibaar maanaam mafhum boo xam ne jaraa alal aglab mafhum boo xam ne dafa ñëw ci li gën a bëri xam nga li gën a bëri maanaam ci tukki lay amee kooku di su ko i'tibaar ba tax ne kon di su ko daganal ci biir dëkk bi kay des na ko daganal ci biir dëkk bi loolu mu la bëggee jox misaal ci beneen aaya ci alquran wa rabaibukum allati fi xujurikum seeni doomi jiitle yi nga xam ne fi xujurikum est ce que loolu day tegtale ne maanaam doomi jiitle ji bu fekkee ne daa ñëw soxna si da ko indaale wut da nga ko mën a fekk foofu takk ko ba léegi doo ko mën a takk waaye mu nekk ci yaay ji indaale ko ci biir kër gi loolu moo gën a bëri lu muy am wa rabaibukum allati fi xujurikum kon fa rihaanu maqbuda ana lan moo ñuy xamal ne manis naa nekk ci biir dëkk ba noppi jëmmi jëflante ci wàllu googu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ma mi faatu amoon na mbubbum koŋ moo xam ne si dañ koo tayle woon ci ab yahud sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àddina am na mbubum koŋ moo xam ne dañoo wax ne nañ ko jëli ndax dafa leboon dugub ju jëm si ci kër gi pour waa kër gi dunde ko amut lu faye mu bàyyi fa am mbubum koŋam sallallahu alayhi wa sallam kooku la yàlla ne woon wala tamudanna aynayka ila ma matta'na bihi azwaja minhum zahrata alxayati dunya li naftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa ku toll ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina maanaa di yoreel bor ci dund bu mu waroon a def ci këram ba tax maanaam bu mu ko ñu dem di ko jëlee inda yahudin ci ab yahud moo ko lebal dugub joo xam ne da ko indi ci këram loolu beneen jaanim nekk na ci bi wane maanaa bàyyi gum bàyyi woon àddina donte jaane bi ñu ci itteel moom mooy tayle mën naa am ci biir ci lu dul ab tukki ndax loolu madina la woon fa in amina baadukum baada fal yuaddi alladi tumina amanata Shaabi nee na ida tamana baadukum baadan su fekkee ne Moor Mbay mii ak Sàmba Njaay mi wóoloonte nañ lool kon suba jërut bi fa in amina bu wóolo baadukum lenn ci yéen baadan kon kay bu dee Sàmba lañu wóolu fal yuaddi alladi tumina amanatahu waaw jooju nga xam ne dañ ko wóolu na fexe ba te na jooxe amanatahu maanaam liñ ko wóoloo ndax inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamala al-insan amana addil amana wala taxun man xaanak addil amana wala taxun man xaanak kon fal yu'addi alladi tumina amanatahu
wal yattaqillaha rabbahu na ragal boroomam ba tey na ragal yàlla mi nga xam ne mooy boroom xam nga ne na ragal yàlla rek mooy boroomam na ragal yàlla mi nga xam ne mooy boroomam ndax xam nga ki la moom bal ba noppi sifatul uluhiyya nekk ci moom kooku waris na ko ragal wala yattaqillaha rabbahu dajale ñaar sifatul uluhiyya ak sifatul rububiyya wala taktumu shahada borom bi ne bu leen di nëbbu seede wala taktumu shahada bu leen di nëbbu seede bu leen koy nëbbu waaye feeñal leen ko ibnu abbas nee na shahadatu zuur min akbar al kabair wa kitmanuha kadalik seede aw nar ci bàkkaar yi gën a rëy la ko waaye itam nëbbu ko itam ci bàkkaar yi gën a rëy ci la bokk borom bi teg ci ne wa man yaktumha ku ko nëbbu moom seede fa innahu moom waa jooju asimun bakkaaru na qalbuhu ab xolam bakkaaru na aw yaramam bakkaaru na qalbuhu moo bakkaaru qalbuhu moo bakkaaru ndax inna fi ljasadi mudga ida saluhat saluha aljasadu kullu wa ida fasudat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu kon fa innahu asimun qalbuhu kooku xolam am na bakkaar maanaam faajirun qalbuhu lu mel noonu moom la yàlla wax ne wala naktumu shahadat allah inna idan la min al asimin loolu la waxaat ci beneen barab ya ayuha alladina amanu kunu qawamina bil qist shuhada lillah ni ngeen nekk ñuy seedeel yàlla doonte mbir mi ci sa kaw lay dal doonte day dal ci sa ñaari wajur ñoo yoral ay jàmbur itam neen dañoo yoral jàmbur rek wala muy dal ci say jege ñaari awil aqrabin wala sax muy borom xaalis nga xam ne da nga ko bëgg a def occasion pour di ko seedeel loo xam ne du dëgg bu noppee mu ne mën laa tax ci boppam wala muy ku ñàkk koo xam ne fii da nga koo yërëm ne waaye kii de mu ko deful nii rek des na ko yóbbu police dara defu ko borom bi ne in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima yàlla leen gën a jaadu ñoom ñaar ñoo ñëpp di ndax dëgg gi alxaqu min rabbik dëgg yàlla fallahu awla bihima fala tattabiu alhawa an taadilu wa in talu aw tu'ridu fa inna allaha kaana bima ta'maluna xabira borom bi ne wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu wallahu borom bi subhanahu wa taala alimun bima ta'malun ko xam la li nga xam ne moom ngeen di def allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana wa da'af lana wa lakum al ajr wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh